ben mboko ne ay oustad dama ko ëpp di est ce lire nga lops chargé ya fa nek journal bo boko lirone do wax li man ko man duma lire lops ndax mako ëpp information ndax mom day dem di wër ñukay fay diko bindulo journal yépp dañ leen di fay di leen bindulo kadim samba wax nako fi ne duma déglu revue de presse duma lire à la une ñu ne ko lutax mu ne article bu jox xamna kiko bindulu xamna kiko bind xamna ñaata la joxe da bobak legi ken dindi wuko mu ne motax duma ko xol parce que xamna ne paiement mo fa nek koku joxetul information day manipuler ñun nak dañuy dem wëri information ta yalla rek tax terrorisme gis nga bu amone fi ci senegal ñun ñokoy ñëk xex bala état bi diko xex fi rewu tasawuf lool la yalla def bu fi terrorisme dugoon wallahi bala ci état jot nit ñi defar len ay bagage mais mansour attaque fi ben serigne nga set fi senegal ñom rek la señ ko est ce que état ni biñu buñu jël yene sarse yu diko tej est ce que xam nañ deug deug li eum rew non non ñom xam liko pek parce que li nga wax ni tasawuf bobu si yakar na la buñ xamone ne moy premier ennemi terroriste amul wérante yakar na dinañ wax leneen mais souvent nak ñom manipulation donc lañ ci jup ñom danañ xam ne yow ko set wécc nga waye ye lañ soxla ki lay deglu ki la sot ki la bëgg mom lañ bëgg yakum xelam la mansour dafa dof djubul baxul ni la mel nga wacc ko lol dong luñ ci djublu mba ñu liquider li wolof di wax ni ko bëgg ray sa xaj dang koy jigni dafa say mais man geewuma ne terrorisme amna senegal la preuve seigne mansour dañ na tata bi fi ta content yé passé ñu ne tata bi ay attentat terroriste mo fa am nit ñi xey di dugg ci tata yi di doxé seeni soxla mo lay wone senegalay geemu ñu sans doute senegalay nim ragalé won terroriste tak bombe foko déggé waw ñu xeyne gaayang ci tata yi di taal nit ñi xey di dugg ci tata yi tanan la ilaha illallah dembu gay c'est à dire kon nga xamne affaire bi duggul ci yuuru nit ñi duggul seen bop yeen micro yi wax yomb na mais wax lu dugg ci bop nit ñi bo ñu gëm ko fofu la problème bi nek serigne bi nañu xex seen xexu politique nañu xex seen xexu politique ay attentat à la sécurité de l'état wa yoyu xamoon nañ ko mais terroriste force écoute bele association des malfaiteurs gis nga yoyu dañ ko talul senegal amul jotu garder ay terroriste ludul nak ñu dem ba ubbil len fi buntu bob est ce que discours bi ñu gaddu ko rek di daw ak mom ah man nako mom len fi indi man na fi indi parce que bis bu terroriste yege ne ah kon fi man na nek kon senegal man na nek te yow xam nga mansour senegal fi rido may gala ku ñew rek fel dug frontière yi ko ñew fel dug ah ni xwan branko branko fi len dug frank yow yow ko ñew genn dem rosou mo ngir xwan man daf ma jaxal et encore li ñu tumal ousmane sonko mom la ñu tumal xwan branko ah legui lutax ñu baye xwan te bon te fi ousmane sonko ño bokk ay charge ay terroriste ak ay attentat ay association des malfaiteurs rek yu nek ñu charger koko xwan jugé france dug ci rew mi ñu ne yeguñu ko xwan ñew tok di def direct conférence de presse ñukoy wër direct mi ngi tok journaliste ñu ne gisunu ko xwan paré di dox soxlam ci rew mi gën japp xwan génn sénégal ba dugg mauritanie wa dégg na sax dem na di jalé ji xwan génn sénégal ba dugg mauritanie naari japp ko indiul ñuko après ñuy ngand ngand lu naan way japp nañ ko yobbu nañ ko mi ngi ci loxo ci gène ci loxo bi mu mané ay way lirus lu ne di yémena dugg ci rew mi kenn yegul mu doxi soxlam kenn yeguko bu mu génnan rew mi ba dugg mauritanie wa mauritanie japp ko jébal ñuko ñun ban dam lañ ci am xana jëlaat ko duggal ko ci avion yobbu ko france da kan mom ci geej gi la ko seen ak gal ma ngi gis mi ngi sol ay toile xawma pour sedd bek ndokh mi ñu indi ko dagal ko bi duggal ko ci avion dem mané li kay mo gëna neex lam bëggona def parce que geej gi mu narona affronter nga dello ci ko mo lay wone lolu serigne bi du justice ñaari nit mënu ñoo bokk benn fé bu ñu def ñu jël ki tey ci kasso bi jël ki bayyi mu dem te ki nga tey ci kasso bi mu upp garantie man sonko amna fi ay kër mané ay kër amna fi kërru bopam amna fi kërru bayam yaay mi ngi fi casamance amna fi ay soxna amna fi ay doom am fi liggéeyu kay di ab maire ni ci dëkk bi koku fan la daw jëm ba paré bëgg nek président de la république man dama gëm ni ñom ousmane sonko bu dawon gaday gënë dëkk bi sax ñom ñu sant yalla parce que buñu sañon du bok xwan branko amu fi ben garantie amu fi jabar amu fi doom amu fi terrain amu fi mbokk amu fi xarit amu fi dara koku yow mom nga gëna wolu bako mu dem france ci ko xamne mi ngi dëkk fi daf ko contrôle fi nang ko ko motax man yoyu japp ma ne justice la man dama japp ne yi mom ñun dañu genn ci état de droit légui nek ci état de défendre et état de défendre baxul ok
jaayante doole la quand même. OK bëgg na ñu taxaw itam ci Ousmane Sonko ci bopam actuellement grève de faim bi mu nek ma ngi koy jundji sank amna ñu ne dafa aram ñu ne itam nekul lu aram parce que nekkun ci réew bo xamne dañu atté wo ci distance